Franc dafa ñëw imposer boppam gëm boppam def boppam champion nekkul fi mbër boo xam ne da ngay dem ci appartement ak leneen mais tey bu ko neexee ñëw na taxaw ci làmb ji imposer. juróomi combat amatul 0 victoire nga bëgg a ndekkee bëy mënta ne yaa ngi dégg non dafay bëri ay chroniqueurs yi nekk ci làmb ji boo waxee sax ñu jël bum bi na ñoom ñoo ko moom taxaloo ko seen bopp wala jël ceen bi na ñoo ko moom yaa ngi dégg bëgg a xooxatal nit ñi wala ne kenn du wax fan lañ ko teg gis nga 20 millions yi ñuy tudd nan dañoo yokkal Balla Gaye ak 20 millions yi ñu koy yokkal Franc bu ñëwee Mansour Ba fay ñaari mbër yëpp Mansour Ba li mu yor moo ko moom nee naa la il n'est pas un promoteur sous couvert wala prête non. lu mu yor moo ko moom mais